Alxemisi transport ak Pape Seck. jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu alxamisu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5 ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck ko di laru Sëñ Fallou président du conseil national des conducteurs du Sénégal jàppal ma jàpp. mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jaara di leen balu àq di leen ko baal di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp di nuyu bu baax ak ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides nuyu itam ñaanal Serigne Sidi Mbacké xalifa Cheikh Abdou Lahad sunu boroom guddal seenu fan lool te yokk seenu wér te yokk ko mboolem kilifa diine yépp ak kilifa aada yépp ak suñu mbokki taalibe yi ak ndongo yi. mbokk yi seen alxamisu transport tey dama koy jëmale rek ci fàttaliwaan mbokk yi ñaari article yoo xam ne dafa bokk ci article yi nga xam ne dafa nekk ci code de la route muy la loi numéro 2002-30 du 24 décembre 2002 bi nga xam ne ba fii ñuy wax ak yéen ci la ñuy àttewoo ci li nga xam ne moo aju ci dem ak dikk. bu ñu ñëwee rek ci article 03 moom dafa wax ne bépp oto buy def transport privé des personnes ak oto biy def transport public des voyageurs maanaam particulier bi nga xam ne maanaam dafay yàpp fukki nit ak juróom jëm kaw ak oto bi nga xam ne day def transport public di yàpp fukki nit ak juróom jëm kaw mu ne seen vitesse maximum ci bépp yoon wu am tase ñu koy wax route à double sens mi ngi yem ci 70 kilomètres à l'heure. bu ñu ñëwee ci article 05 muy wax ci transport de marchandises yi mu ne bépp oto boo xam ne la muy yàpp dafa tàmbalee ci fukki tonnes ak juróom jëm suuf seen vitesse maximum maanaam vitesse yu ëpp ci wu ñu war a daw ci route à double sens 85 kilomètres à l'heure la. bu fekkee nag oto bi li muy yàpp ci ay tonnes mat na fukki tonnes ak juróom benn jëm kaw la mu war a daw la ca gën a bari ci bépp route à double sens mooy 75 kilomètres à l'heure. li tax itam ñu indil leen ko xam ngeen ne état bu Sénégal dafa ne vitesse yi ñuy daw dafa bari ba tax mu ne da koy limiter polomé li nga xam ne mooy bus yi ak camions yi ci 90 kilomètres à l'heure. kon mu mel ni njuumte la bu mag a mag ci li nga xam ne mooy dogal yi ñu jël. kon ñu ngi fàttaliwaan mbokk yépp ne lii ñu leen di wax nag mi ngi ci code de la route la loi numéro 2002-30 du 24 décembre 2002 décret numéro 2004-13 du 19 janvier 2004 ñu sant ñëpp gërëm ñëpp beneen alxames incha allah jërë ngeen jëf. Alxemisi transport ak Pape Seck.